asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyuwaat di leen di ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi dañuy waxtaan ci benn point boo xam ne yu bari dañ koy faral di dégg muy secret boo xam ne ci wàllu kànnaar lay dox te ñëpp xam ne kànnaar moom mooy ubbi tëj loo xas ba tëj nag jeex na kon damay digal ñi nga xam ne si ni tey ñu ngi koy jëfandikoo di ko def nañ bàyyi xel. am na si ñoo xam ne moom dañuy tëb rek di jël ay doomi jàmbur di leen ci dugal di jël jabari jàmbur am na ñoo xam ne man xam naa leen bu baax a baax a baax ñoo xam ne dañ lay contacter wax dëgg yàlla dama xamul ban genre xel la ñu yor ay jabaru jàmbur si boppam wala ay jëkkëru jàmbur ñuy sëy bu neex ak seen borom kër nga taxaw ne da ngay def nangam nangam mu jaral la lu ne kon bàyyi leen xel seen àddina ak ëllëg te xam ne àddina bi day jeex kon lépp loo fi def rek loo xam ne tey pour lu rafet la lu baax la yiw lay nekk kon diggante booy def mu ratax wala mu neex nañ nekk si jàmm loolu lu baax la loolu dinaa si ñëwaat secret bi ngeen gis ni alwaduudu muy baat bu sell boo xam si ni baax na si wàllu diggante te damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax secret bi su ma leen koy jox ngeen déglu ma attentivement bëgguma ngeen déglu tuuti rek woowaat ma na ma damaa bëgg nga expliquer ma ko temps bi may perte yëpp dina jox ay secret dama bëgg ngeen mën see jëriñu man ma mën see am yiw li mu leen si dëggal mooy ku koy def rek na si jiital lu baax na ko teg si siraat mustaqim laa leen di ñaan kon loolu maa ngi si ñëw si wàllu kànnaar bi dama bëgg pour mu leer dafa am ñu bëri ñu may woo wala ñu may envoyé message di ma wax naan ma kànnaar bi nangam man doxewu ma noonu lépp lu may def dama si jiital yàlla jiital si loo xam si itam ëllëg duma si layoo ak son borom kon képp ku may def loo dara damaa bëgg nga jiital si lu rafet nga xam ne li ngay def nii defoo si pour bàkkaar defoo si pour lu xaram bu dee sa jëkkër la ngeen ni sëy bi naqadi foofu mën naa comprendre nga am sa jabar seen sëy naqadi xamoo fu problème bi di jógee chaque jour daal ay jafe-jafe te nit ñi parfois dañuy def ay mbir yoo xam ne ay nit duñu am jàmm wala nga nekk ak nit bëgg a sëy ak moom muy góor wala muy jigéen nga gis ay parents taxaw ne du fi am parce que yow lii nga keelaa la wala amoo wala nangam lu mënti nekk daal bëri na cause yi nga xam ne tax na sëy yu bëri du mën a am te sëy bu ñu ko jafelee rek njaaloo dafay yomb kon loolu importance la ñuy joxe yenn mbir yi waaye nag man lii maa koy defal nit képp koo xam ne soxla na ko na ma contacter waaye damaa bëgg mu nekk ku sérieux te li may wax bu fekkee ne sérieux woo si wallahi alazim te ñaanu ma ko yàlla nit ki dana ko rëccu na nekk lu jub nekk loo xam ne lu baax la nga ne man ka dama am jafe-jafe ak sama jëkkër wala ak sama jabar wala ak ki may bëgganteel dama bëgg sëy am suñu diggante waaye jafe-jafe am na si te kenn xamul lu si ne loolu mun nañ see ñaan te kànnaar bi liggéey bi non seulement du ay affaire xërëm wala nangam affaire alxuraan la ba pare tam dañ koy liggéey ba pare téye kurus parce que kurus tam yu bëri dañuy def ay affaire waaye du sotti kurus gi da si war a bokk ndax da nga jël turu nit ki ak turu yaayam boole ko dégg nga ak turu keenee ñoom ñaar ku si nekk seen turu ngay jël isaab ko di ko liggéey si benn turu yàlla su ko defee la nga bëgg mu mën laa uyu kon woowu ma kenn pour mu ñëw ma koy ñaanal ndaxte man ñu bëri dañ ñaan ay da ngaa soxla xaalis rek wala da ngaa oo nit ñi pour ñu ñëw nga ñaanal leen képp koo xamante ni li may joxe mën nga ko def mën nga ko def waaye képp ku ñëw pour ñu defal la dañ la wax ne condition yi lii la pour ñu defal la ko loolu moom ala kulli alin la waaye di leen wax tam ne kànnaar bi dafa ànd ak fuddan muy góor muy jigéen bu dee jigéen la mun naa fuddan loxoom ak tànkam ndaxte dañ koy liggéey joxaale la fuddan bi nga fuddanoo ko te dañ koy liggéey si turu ki nga bëgg nga fuddanoo ko jàmm rek nga siy gis bu dee neexee nga fuddan sa loxo ak sa tànk bu dee góor la nag jarul ngay fuddan sa loxo ak sa tànk góor moom mun ni ngaa fuddan sa baaraamu sànq lañ bi rek dégg nga mu xaw a nëbbu nga fuddan ko ñu liggéeyal la ko muy góor ak muy jigéen waaye nag secret bi du ku nekk laa koy defal dama leen ko wax mu leer nañ te képp ku ma nax tam wax mu wax ju nekkul bu ma defal la ko man li may def xam naa ko te am na lu ma si jiital sinon dana métti si nit ki nga xam si ne moom moo ko def kenn képp ku sérieux te am jafe-jafe si ay couple si ay problème de famille wala lu mënti doon boo ñu wooyee danañ fexe nu ñuy defee ba dimbalante ko ak yow wax la nii nga xam ne moom la mbir mi di tëree léegi secret bii ni alwaduudu la maanaam da ngay bind suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din boo wala daal amin waaye ay boo jot si fatiha ay boo jot da ngay def alwaduudu da nga koy bind alwaduudu
nga yaatal ñaari waaw yi comme ni nga ko gisee si écran bi si kaw al waduud ngay bind après aaya boo jot si Fatiha nga yaatal waaw waduud yi ba Fatiha bi jeex aaya boo jot nga dugal si al waduud nga bind turu ki nga bëgg si biir waaw yi ñaari waaw yëpp turu ki nga bëgg da nga siy bind yow sa tur du si bokk ki nga bëgg ngay bind ak turu yaayam boo ko bindee ba mu jeex nag après nga tëj waaw yi def ko saafara ut parfum bi ñuy wax waduud nga def ko si biir saafara bi di ko raayoo chaque jour ngay wér la yaa waduud 20 fois wallahi la azim si diir bu gàtt da nga gis jàmm amaat seen diggante lu si mënti am dana nekk jàmm ak salaam ak tawféex kon nag dama leen rappeler li nga xam ne ñu ngi koy def dañ koy def pour jàmm si yàlla pour dimbalante seeg nit ñi waaye yàqu wala yàqalee taxul ñu see jóg kon képp koo xamante ni yaa ngi ko jël di ko utiliser di ko naan am na si bëri ñoo xam ne xam naa ne dinañ jël yenn mbir yi di ko def ay caaxaan waaye wallahi dana leen naqadi après kon képp ku sérieux rek te jiite suñ jóg mun na ma woo ñu seet ñu si dimbalante kon ñu ngi yem fii dina di daje ba subaa jàmm asalaamaaleykum